suñ Babacar mbokk dafay laaj ne kii dafa tabax ci kër baayam ab bâtiment yàlla def baay bi dem ba faatu ñu war koo miraas ña koy miraas di bâtiment bi faaw ci miraas ma lay bokk loolu xaw koo jaaxal déedéet war na ñoo xam ci yenn condition dafa tabax foofu nag dama fi burux lu leeral fi lu mat di leeral njaboot maanaam gu bokk ku leen jaboote kenn nit ñoom bëgg a tabax ci kër ga yàlla na ñoo xam ci yenn condition dafay tabax ci kër ga ndax baayam da koo may espace ba mu tabax wala ndax da ko koo jaay mu tabax ca wala ndax góor gi tabax ki ndaw li tabax mooy tabax ngir dimbalee ko baayam ci yaatal kër gi waaye jublu cee moom dara loolu daa war a leer waaw waaye mënoo ñu bari na nga seen dox njuumte da ci am da ngay ñëw rek sa baay jublu yow dong nga am ñëw dagg ci ab partie ci kër gi tabax ci bu ëllëgee ñu féetale loolu ngir ne yaa fa tabaxoon loolu xaw naa kii maane tuuti xaw naa lënt lool la yàlla mooy ginnaaw baay bi moom kër gi te jur la yow dong boo fa bëggee tabax na ngeen leeral yan condition nga doon ndax baay dafa dagg ci këram jaay la nga tabax ca wala dafa dagg ci këram may la nga tabax ca wala yow yaa dikk tabax ngir fas yéene may sa baay tax nga da ko yokke sa kër baay waaye boo léegi doo ci ëppale kenn sañ-sañ nañ miraas yeneen bâtiment noonu lañ miraas bâtiment bi nga tabax loolu moom mooy li leer waaye bu fekkee dem na ba am nag te waxantu woon ko woon comme noonu duñ ko jox àtte bu xës bu ku siifoon waaye dañ ko jox àtte ku tabax ci moomeelu jàmbur rek benn ñu xayma suuf sa jaay la nga moom suuf sa bâtiment ba yaa ko fa defoon wala nga xayma bâtiment ba jaay ko ci waaye dono yi bu ko fee bu ñu miraasee nga jël ci sa xaq waaye moom dana xaw a doon ak jengte ñu dikk ne yaa tabaxoon ci sa barab baay bi rek kon li fi nekk fi mu tabax espace bi yaa ko moom déedéet dana doon juum te ñu jàppe ko at ñu jox àtte bu xës bu mooy ne moomu fi dara suufu jàmbur nga taxaw nga tabax loolu dana doon juumte ndax ginnaaw baay bi muy dund yëg ne yaa ngi tabax te waxul dara te nekku ne da ngaa bundu xataalante mu jaayante mu doole ba tabax fa kon dégg ko ci àtte bi xaasib maanaam ku siif ndax ku siif maanaam bu ma leeralee foofu xëy na li ma bëgg a wax dana leer maanaam comme tey nit bu fekkoon daa dikk fekk nga am sa terrain bu ñëpp xam ne yaa ko moom mu dikk tabax ca te teg ko ci kaw doole di la jaay doole tabax ca kooku bu nee ba koy àtte ci lislaam amu foofu tabax ay garawaay la fa am ndax bu xaymoon ci lislaam ñu ne moom kat tabax bii mu tabax day ni mu taxawi nii ci pen li ci dem lépp war naa mat ay 20 millions waaye bu ñu ko tojoon nag ay nangami camion yooyu xeer la camion bu ñu ko jaay 25 000 ba 20 000 ñu ne kon kat moom day mel ne 200 000 la lay tollool ci garawaay gi ña koy toj daan leen fay lu tolloog 25 000 ñeeroñ garawaay ba suuf sa set daan leen fay lu tolloog 15 000 francs kon 200 000 yi ñu xayma garawaay gi dañ koy mooyewaat njëgu ñu koy toj mooyewaat njëgu ki ko doon tuxal la ca des lañ lay jox ndax mooy da ngaa tabax ci jaay doole wuutal fekkoon da ngaa ñëw fekk terrain jàmbur boo xam ne da nga caa tabax waaye tabaxoo ci ngir jaay ko doole da nga koo jaawale sa bopp da ngaa jàppoon yaa ko moom nga dikk tabax ko kooka nag ku fi xëdaatee ñetti anam lay doon dañ lay proposé nga jënd suuf si mbaa moom waa ji mu jënd tabax bi bu munti nag ngeen bokk seq kon ngeen bokk seq léegi nag kon ki dikk fekk baayam di dund am kër gu yaatu mu war a tabax génnul wuti feneen tabax daa tabax ci biir kër baayam te leeru lu ñu woon yan condition dafa tabaxee ndax baay bi da koo jaay espace bi mu tabax wala daf ko koo may wala moom moo dikk tabax ngir dimbalee ko baayam addiyee la ko jox baayam bu baay bi faatoo bu ñu ko miraas du ci ëppale kenn mu ñëpp ci am defiwul noonu daa tabax noonu rek bàyyi bañu miraas ñu laaj ko mu ne bàyyi jaay moom mayu moom mayita mayu ma ko woon boobaa nañ jàpp ne ku tabax ci kaw lënt rek la noonu lay gën a woyof boobaa kon na mi demee mooy dañ ñaan moom kat li mu tabax mi ngi nii espace bi mu tabax nangam mètre carré la nangam la war a jar mu génn xaalis boo teg ci taabal ñu boole ko ci la ñu miraas tam moom ëpp bâtiment wala bu nu wut lool rek ñu xayma kon njëgu bâtiment bi nu mu toll waaye doono yi remboursé ko ba bâtiment bi di seen loxo ñu soog a miraas mu am ci lam cee am waaw noonu daal lay demee bu loolu mën wut dañu bokk séq ci dañ koy jariñoo kenn daal xayma valeur bi suuf si am ak valeur bi fen bi tabax bi am ñu seet nañ ko lijjante noonu seen biir waaye njuumte la ci nit di tabax ci kër baayam te baay bi juru ko moom dong du moo ko war a dondu ba noppi léeraloon yan condition tabax loolu moom njuumte la wala taala alhamdulilah bu fekkee lënt ne ñu leer laat rek